Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal ko fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. gaay asa yow loo tee xëy tool yi dafa metti ñu dañuy sonn ñu xëy chaque jour yow man Assane xamal ma jaaxal ci yow ba nga jógee daara ba tey mu dugal la nga jaagi métier fonkoo sa métier bi lu la neex ngay def xool sa wateef gi nga wateefu ni papa lii moo xew nag papa loo dugg rek sa yaay la ci dugal bàyyi sama yaay de waxal ak te génne sama yaay loolu ngay wax bi ci topp seetlu naa la yaag bàyyi ngooñ mënul laa wax loo def bàyyi ngooñ daa bëri wax fi lay nekk si kër gi di wax rek day wax rek doo noppi ba ma wax ba pare su may wax da ngay déglu de yow yàqoo nga daara ja de bàyyi ngooñ bu la yónnee nga bañ su la nee jot yow lu la bàyyi ngooñ wax nga teg ci tànk leer naa ne sa yaay moo nekk sa nopp yi di la dëy sama yaay waxuma dara bàyyi ngooñ moo bëri wax
waaye leen dinaa la ko teeloo xamal nag sa baay sa yaay du sa kilifa man maay sa kilifa li ma la wax dee ko def dégg nga bu topp sa yaay te lenn bëgg naa ko comme liggéeyi woo nga demal ma Tëngéej. papa Tëngéej daa sori de man damaa wóor rek koor gi daa metti dama lay wax rek. Assane da ngay dem force dégg nga da ngay dem nga dugg ci biir nga waajal nga dem ci sa bàjjen Assa am na lu mu war a jox soo demee mu jox la ko nga indil ma ko. papa doo xaaral ndog ba pare sax. yow boo fontoo laa la wax de jógal dugal ci biir gaaw. kër gi moom dafa metti après nga fekk ma ci saal ma jox la. da ngeen a bëri wax trop. waaw lii lépp mami la. yaa ngi ma ci waxante te nga gaaw nag gaaw fekk mu ci biir waaw. ma say ñëw na tey mu bégal leen. kooku la de xaw ma xam waaye ndaw Samba. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. naa de yaa ngi ci sant yàlla. ah nii nga def si xale. gisoo rek te di ko xeeb. nii ngay wóoree. waaw dafay fi xale rek. sa koor validé. baa nga de. waaw. yow sa bàjjen mi ngi dund. mu ngi dund kay. sa bàjjen dam na la doole. waaw karita Mali bi la nag. to gis nga loo si xam am na bàjjen yoo xamante ne dañuy iñaanee seeni doom xam nga li tax buñ lay dam fa la ñuy profitoo kono di la ko nuuti moo tax taay fin yi ngay gis noonu du taay fin de taay wow la waaye yow nag sa bàjjen da koo génnal angal kar angal noonu moo tax sa angal yëpp a génn man bu ma doon basketteur wala footballoo sa stade laay footballé waa jeex na après la mën a jël PV ci suuf waaye doo dug weeru koor nga sol lii ñaata kooru jaambur nga yàq moo loolu day problème gis nga li ma def nii après ma jël la PV damay dugg wala duma dugg waaye ndaw Samba yow baa de yaay borom Séeréer kan moo la wax ngay téye foofu da nga am droit téye fi kenn. yow ma de dama ko doon dagloo passion bi bàyyi ko mu ñëw waay. dama daa ko doon dagloo wuyu putain yàlla. ma say ñëw na tey mu bégal leen. Abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ne dafa méngoo ak sa yaram bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam rew hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti Abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes nesi képp ku la gis daal di lay sopp Abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ Abi produit ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma say ñëw na tey mu bégal leen. bàyyi nga naa def. sant yàlla bu baax. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. man de dañ maa boole woon ak yow. ñu ne ma. ku am xam-xam nga. dëgg la. te daa moom laaj bu may ñëw pour laaj si la ko. bismillah. man de dama ba ma juddoo ba léegi musuma am ca kër. léegi ma demoon ci sëriñ mu may seetal. léegi mu ne ma man damaa am rab. léegi am na dëgg de. pour nit dindi rab bi. foog ma tëdd ak moom. tëdd ak moom. ah loolu de la ma wax. sëriñ boobu cagala. i cagala. yow. li la jàpp ba munoo am jëkkër. du ciy tëdd koy dindi. du ci jaaxaana koy dindi. baadu. xam nga li koy dindi. kenn ku nekk xam na fi rab dina ci jigéen. gis nga sa weenu ndeyjoor bee. fa la rab mi ne. neex nga de. neex a tax ma di la ko wax. danoo neex ay sëriñ yu neex mi wala nga mën a gën a xam neex bi la. baal tooñ waay papa nga ñam mu. baal tooñ waay. léegi. li ñu koy dindee nag mooy 3 heures jàpp 4 heures du matin. soo dikkee may wird. ci sama wet ngay toog nag. maanaam booy ñëwit nga fekk nga sol lu xaw a méngoog lii. boo dikkee boo ne nii toog ci papa baal tooñ waay. boo ne nii toog ci sama wet su may wird ba àgg ca la may wax. ma ne ko tap ci ween ñot di mu dañ gis nga bu mu ko puusoo. la ne woon ci weenu yëpp day dañ nga tàggoog faru rab ku la ba takk la. loolu de moom yi nga wax moom moo tax ne la ma koy waxoon. loolooy am sax nag. léegi
dama xaw xat man ngaa dem ba 3 heures pile nag booy ñëw nga fexee def ni nga def bu amul benn problème incha allah léegi dinaa ci xalaat bu baax papa yow da ngaa neex nag ñun suñuy wax jarul xalaat yow soo àggee rek defaatal nii nga def 3 heures du matin ñëwal te booy ñëw bul yëglu kenn dinaa wax séeréer mu bindal la laissez-passer ba nga xam ne yow boo dikkee rek da ngay jar jàll waaw baax na man de séeréer defaral ma ko laissez-passer kii amatul dagg ticket saa su ñëwee rek na dugg si parce que rabu soxor la yor dañ ko war a génne guddi maanaam heure bu ko neex mën nay dugg ci kër gi waaw yàlla baax na waaw ñu def noonu baax na bul fàtte 3 heures incha allah waaw baax na nga dagal ko laissez-passer waaye dégg waaw kay laissez-passer maa ngi dem de ay yow ban dal ngay tëj man lan buy bonde rek di bonde la ruloo soo yooyu waa kay maa def fa ko loolu day nuuti kay isa salale baax maa ngi dem après nañ gën a waxtaan waaw ginnaaw nii lay mel yow moom xam naa mooy bi yàlla di ñaanal joolaay yow dañoo defoon nii rek taf say ginnaaw yow xam naa bambara yooyu nga yow koo bokk de du yëg ab seddaay ngooñ mii war naa gaañu ba ma remplacer ko de yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor